salaamaaleykum sama gars yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen dalal jàmm ci suñu émission Sportcast 221 tey moom gi ñëw def épisode donc li ñu war a wax bëri na quoi mais invité nañ suñ mbokk mi Sana ñu ngi lay ziar naka foofu. maa lay fay maa lay ziar bu wér a wér ñu ngi si jàmm maa ngi si jàmm bu baax yéen nag bàyyi ngeen si jàmm. sant yàlla ak CJ lu bees. waaw jërëjëf Big Mo maa ngi leen di ziare Sana moom kay jarul ay présentation moom ci kër gi la bokk moom ñu saa yi xanaa dañ koy gëj a gis rek gëj a dégg sax laa war a wax. non Sana c'est que suñ dooree Marseille di dugg quoi defe naa suñ dooree Marseille. non damay dugg de su Marseille fubalul wala su Marseille gagné rek lay dugg moo ko tey. non mais keroog door nañu fi mu dugg gars yi kañ ma noppi. keroog dama laa teg pression moo tax nga dugg mais kon kenn du la gis. non mais xam nga loolu cóol mais sama copain man ko ma bëggoon mu nekk fii moo daw. très fara dina ñëw. très fara. est-ce que temps yi moom dem ba Camp Nou ma ni 2-0 birum laaj ci ñu fekk la fa ak 2-2 non. baa ko ñu fekk ko dëkkam nag lay gën a waaru. mais dara ñu commencé wax ci Ligue des Champions bi dañ commencé match mardi bi. oui PSG équipe bu Sana bi PSG mais Sana yow yaa ne woon PSG yow déjà PSG da nga ne woon du egg sax demi-finale yow yaa ne woon PSG huitième xaw ma quart de finale day ko. PSG Liverpool moo ko waroon rey Liverpool yambar. Liverpool déggal. mais contre Arsenal non commencé mu ñëw. PSG daal dem Arsenal di fa jàngale football laa lay wax nii. non PSG ñoo ay. yow seetaan yàlla xam naa ne PSG yow seetaanu PSG li mu football contre. Donnarumma de bu dul woon moom xol bu dul woon arrêt yu mu def. bàyyi yooyu ñaari arrêt rek la fi Donnarumma def bàyyi yooyu. mais dana xeeb ñaari yooyu PSG ngay bañ a gis. non PSG ngay bañ a gis. bàyyi waaw mais amul problème moom xam naa de toute façon même su demee ba final moom xam naa ne moom Mouhamadou moom gauche moom. Mouhamadou lu dem final sax. Mouhamadou wax ci. mooy dem final jàmm. Barça mi ma gis demul fenn du dem final. bàyyi ma voilà léegi xoolal daggal épisode bi nga dugal nga ni Barça du dem fenn nga dugal ko tey su guddi. Big Mo yow moom fi ngay bañ a dégg fi ngay déggee tey. waaw bàyyi ba jéggi si. mais ñoo wax si prestation PSG bi tamit gars yi ñoo tagg PSG wala bokk. PSG man xanaa très tagg man aw ma nu mu leen tagg de. am fa looy tagg PSG dem Emirates Stadium di fa jàngal football. PSG door yàlla xam na yow gisoo prestation PSG bi moom waru ko dee dugg. waaw yow PSG yow ñaata bal la raté yow match yow PSG ñaata bal la raté ñaata. non gars yi dañuy ruube quoi. non yow moom xam naa ne moom doo wax lu baax ci PSG ndax hater. yow kay jërë nga insister du mos a wax lu baax ci PSG moom. CJ ñëwal wax ci PSG comme que saa waay day mi ngi bokk golo bi. non mais bon mën naa ni tamit match bi mën naa ni mbaydu match nul moo nekkoon résultat juste dina. ban match nul waaw mais xaaral ma ñëw. mais dama def analyse am kenn daa def analyse xaaral ma ñëw Arsenal c'est vrai que dominé wul match bi mais moom tamit créé na ay occasion quand même te PSG tamit bu mu dominé match bi yëpp moom ñetti occasion la am. c'est vrai que ak occasion yi leer naa ñu Barcola waroon na dugal bii bi quoi comme ça ñu gënoon a attiré. mais mën naa ni occasion lu leer 3 occasion lu leer. Barcola moom kenn comprendre quoi. waaw même Ramos tamit waaw mais bon mën naa ko comprendre ndax genre foofu moom daa xawoon a yàkkamti foofu moom noo ko dóoree baax na. loo am jël quoi benn instant foofu Gonzalo Ramos mën naa ko comprendre mais Barcola moo wóoroon a assuré nag foofu te mën naa ni match bu neex la woon tamit même su fekkente ni 1-0 kase la jeexee te match bu intense te bon résultat bi wax genre retour bi lu nekk mën na see xew quoi mën naa ne Arsenal gars yi xam naa ne nga xaw a sous-estimé nii mais tamit su demee Paris na fa jéem a lijjanti dara de dem ba prolongation au moins mais ñee nekk ci kanam nag ci PSG non kii ñett ñi nekk ci kanam ak Vitinha surtout Vitinha quelle saison mi def ci saa yi ren moom saa yi vraiment chapeau ndax gars yi yàgg naa ko di wax milieu terrain PSG bi gars yi dañ kaa xaw a sous-estimé
Thomas moo fa nekk ñu dem këddëm quoi. Thomas moo fa nekkul de. Hmm? man ni Thomas moo fa nekkul de baa ko mu ñëwaat mécanicien bi Thomas keroog moo fa Partey nekkul moo tax du changer dara du changer du dara changer dara. même su fa nekkoon lu leer laa la wax milieu terrain bii nii ci milieu terrain PSG bii nii moo ëpp fuuf moo tane fuuf ay yow xanaa gisoo Joao Neves professionnel bi vraiment Joao Neves quel jour woo ko dañoo déggoo ci ay mouvement yi saa yi Odegaard waroon a ñëw imposer tey moom man maa koy xas quoi normalement presse moo fiy nekk di wax su dul Odegaard mu doon Rice mais Odegaard moom saa yi kenn xamewu ko match bii nii moom moo waroon a ñëw imposer di diriger mais daal làkkatu match bi yëpp daal làkkatu saa yi Timber tamit mun naa ne xawuñu ko xàmbe Julian Timber saa yi moom xame nañ ko ci ay prestation au niveau peut-être mun naa ne xaw na sonn ndax match yi mu enchaîné daa xaw a bëri Kvaratskhelia côté boobu moom saa yi doon def lu ko neex et comme ni ma ko waxee sànq rek ñett ñi nekk ci kanam duñ la jox benn position fixe ñoom dañuy bouger rek dañuy def ay mouvement rek donc yombul woon ci défense kii Arsenal bi mais maintenir nañ 1-0 mun naa ni kii bëriwul quoi lépp mun na xew ci retour bi mais quand même mention spéciale Donnarumma tamit ay arrêt yu graaw ay arrêt yu yéeme ñëwaat niveau te lii lañ soxla ci grand goalkeeper grand goal au niveau lii la ñuy soxla ci match au niveau yii nii nga ñëw def ay prestation soo xool man léegi yii nii dara match yii nii ak match contre Liverpool laay seetaan di gën a yaakaar ni PSG mun na dem ci remporter Ligue des Champions pour la première fois ndax sooy xool même chose Courtois 2 ans ci ginnaaw waaw ak saa ci Real Madrid jëlee kii bi rek groupe bi rek day xool ni Courtois nga ni maamu prestation lay dem. doo bëgg wax foofu sax PSG dina ko jël kay. loolu nga gis. gisuma loolu la yaa wax loolu kay. man moom teeloon naa ko wax depuis huitième de finale defoon naa Barça PSG finale. maa leen ko wax tey dagg ko nga taxawoo wóor na yàlla Barça bu dee moom moo qualifié Barça PSG billahi Pedri dina jàngal Vitinha. déggal waaw yow sana yow gis nga yow Fabian Ruiz ak Joao Neves ak Vitinha si milieu Arsenal bi biir London non boy yow bul soxor nag bul soxor nag yow waxuma tey ngay wax bul soxor moo ko yow Pedri ak De Jong ak Olmo ñoom tànguñu quoi. non tàng nañ waaye dama la ne mooy favori Barça défense bi dara baaxu si doon naa ko wax fii keroog déglu ma gis nga militaire boobu noonu amoo maqaaba andi militaire boo xam ne mën na leen tëx ñooy noonu. mën nañu la tëkkee yow Pedri rek moo koy phénomène De Jong parfois mu gis parfois mu nelaw. gan dim forme Olmo parfois mu gis parfois mu nelaw parfois mu blessé. De Jong moom mu nekk waxal lu neex début bi mais De Jong jamono actuellement nag De Jong parfois mu nelaw match bi yëpp nga naan moo dàq nelaw ci yooyu. dernier 2 mois moom De Jong mi performé moom. lu may wax mu dugg si ay page ñëpp di koy wax ñu ne De Jong dafa la commencé bett parce que début saison nu mel ak ñii nii non c'est autre chose te amul problème xoolal man Modou moom xoolal loo ma wax yow may naa la loolu mais amul problème yàgg dañ dem final équipe bi dem final lañ tase xanaa Paris bañ a dem final mais Paris demi final moom. oui résultat c'est Barça ndax Barça lay toog. foofu laay mais man su match Paris bi moom leen laa si remarqué primo milieu Paris dafa détruire complètement milieu Arsenal déjà Thomas Partey nekk ko Merino gis naa football milieu moom lañ joué rôle imposté kii Rice daal gis naa ne moom def na grand match. Odegaard moom je pense que blessure bi moo ko sonal ba léegi ndax Odegaard moom mënul def dara SB dara Odegaard day jël bal ñu nangu ko si moom pat am na milieu terrain PSG sax ñoom moom kii nañ ñu ngi si forme waaye Odegaard moom temps yi moom mooy loolu. secondo mooy Arsenal manque bi mu amul buteur parfois day feeñ yaa ngi dégg parfois day ñëw feeñ quoi parce que ay Trossard ak ay Martinez ñoo ay buteur yaa ngi dégg. Saka gars yi dañ ko double team xoolal Luis Enrique ku mus la xoolal Luis Enrique yow rôle bi latéralu PSG bi Nuno Mendes
rôle bi mu doon jouer match yi passé contre ay Aston Villa wala contre Liverpool comme ailier daa la wax ci ak kaw la doon def bii pas da ko def dafa def défense à 3 suy ba PSG yoree bal bi Nuno Mendes day ñëw nekk axe mu teg ñetti défenseur su ko defee Saka su ñëwee pressing mu jox Kvaratskhelia après 1v1 lay doon quoi moom kese Timber du am double team imagine yow choix tactique défenseur boo xam ne yow latéral boo xam ne yow presque ab ailier la doon football ma temps yi yëpp mu ñëw teg ko si axe bi juste pour choix tactique quoi pour lan la Luis Enrique moom kàngam la si football dafa am xam-xam xam na ne moom Saka moom day ñëw di jàppale défense bi moo tax mu ne ko kaay pressing su Nuno Mendes ñëwee ba jël pressing ñu fat inde jox bal bi Kvaratskhelia Timber moom un contre Timber mënu ko téye Timber mën na défendre trop mais Kvaratskhelia un contre go mo ne monde bi am na ku ko dàq un contre de xanaa Lamine Yamal Kvaratskhelia daal laay wax ne 1v1 moom jamono ji moom ku ko bàyyi 1v1 mu rey la moom lu leer laa la wax moo tax ma PSG ak ñoom ñetti attaquants yi ni ñuy échanger non PSG moom jamono ji moom ñu ngi football moom ak kii mi si beneen elbak milieu bi ak défenseurs yi William Pacho yow CJ doon naa la wax William Pacho boy il est trop fort William Pacho moo mën junni Marquinhos jamono ji moo téye défense bi de lu leer laa la wax waaw Donnarumma moom ñaari occasion la Arsenal am mu ñëw génnee ko mais Arsenal moom mën na am néew ma Arsenal mënul dem final de parce que football moom lu ne mën naa xew mais jamono ji PSG yi may gis moo dàq football ci Europe loolu yàgg naa ko wax de waxuma ko tey de ça fait 1 mois maa ngi leen koy wax 2 mois même avant match Liverpool néew naa ne PSG mi day door Liverpool sana yow nga nekk fii di soxor naan non Liverpool dina wulli PSG comme nooy xam benn boy xam nga lu mu wax fee match bi mu ne PSG day door Arsenal 1-0 mais retour bi Arsenal dina ko encaisser lu metti ma ne ko non ma ne ko retour bi xoolal may xuloo boy bi ma ne ko retour bi Paris mooy gagné parce que aller bi biir Arsenal day gagné public am man ndekete man waaw yàlla baax na dara tifo bi dara man moom en tout cas daal dara xam naa ko daal man daal Arsenal aw ma si moom yaakaar mais dara moom xam naa ko Mouhamadou moom tant que mi ngi siy génn moom dem yoonam. Mouhamadou Lamine Yamal kenn la. keroog légende yëpp. la mooy Lamine Yamal. keroog légende yëpp ko jox cër ñëpp kër si dégg ngeen lu ko wax nee na carrément dama mujjee musuma gis ko aaye nii moo tax 3 jours laa ko teg pour ñu fàtt ko 3 jours te 3 jours yi ko fàtte xam problème yëpp kan la Rafinha moo nekk si baisse de forme mais Rafinha su yeewoon suñu fàttee 3 jours yi suñu fàtte côté bi dina yaraax par force moom dina am. Rafinha nekk si baisse de forme te ba tey am na assist. waaw non d'accord mais dafa nekk si baisse de forme quoi formam yéeme na de. non baisse de forme yéeme na de. non mais dinañ ci yàgg wala ñu jàll ci match. non saa yi mën nañoo wax si Barça Inter. Lamine Yamal mi waa baax na nañ ci dem rek mais xanaa Messi bi mu doon sang Yamal da ko passe affaire yi gayen moom affaire yi graaw na de. am na benn boy bu ne Yamal boy bu ne Yamal xalaat le Messi su ko laaboon fu ñu jëm boy loolu laaboon muñ. kii moo réew. kii moo réew. non mais primo Lamine Yamal moom mën nañ ne maanaam joueur bu am 17 ans bu mel nii moom mosuñu koo gis xanaa mën nga wax Pelé mais boobu beneen football la woon yaa ngi dégg. Pelé 17 ans gagné na coupe du monde dugal 3 bi demi-finale dugal 2 bi finale 17 ans la am. Pelé football ñu de. non dama wax rek beneen football la woon mais jamono ji moom ay Mbappé ñi am maa ngi dégg ñuy naan Mbappé 17 daaw doon sax jé bi muy gagné Liga bi ak Monaco 18 ans la amoon amul woon 17 ans. waaw 18 ans la amoon kañ. maa ngi dégg bi muy gagné coupe du monde bi 19 ans la amoon doon waaj am 20 ans donc loolu moom du comparaison Lamine Yamal moom joueur yi fi même Messi même ay Messi ay Ronaldo sax 17 ans xaajuñu ba mel nii Messi bi muy am 17 ans âge Yamal bi benn bii la amoon benn yaa ngi dégg donc boy bi moom il est extraordinaire te primo Inter dafa ñëw teg plan maanaam su Lamine Yamal ñëwee ñetti joueurs ñooy toog kenn ki day ñëw xam nga Lamine Yamal mënoo ko bàyyi di marque di marque ko mënul défendre yaa ngi dégg maanaam Lamine Yamal day yor Bastoni ñëw Mkhitaryan nekk si ginnaaw Mkhitaryan xaw ma Calhanoglu lu kenn si ñoom ñaar waaye waaw benn yoon rek nga gis mu jeeg moom mooy bii bi Mkhitaryan ak Bastoni ak waaye Lamine Yamal moom Lamine Yamal déjà moom problème mooy dafa mën a passe man booy en général man passe ci jour day après lay ñëw ci carrière am quoi su commencé am expérience
mais damay ne da ko judduwaale moom pass yi muy def ci boppam moo garaaw moo tax gars yi dañ koy sóoraale quoi may ko tuuti espace pour sóoraale pass yi waaye moom da la fay bàyyi xam nga moom gaawul sax moom gaawul yi amul yenn vitesse yi quoi mais boy bi dafa am technique dafa xam bal ci boppam moo tax su kiitee moom gars yi dañuy paniquer. te lu mu bëgg créer bu bëggee créer coup franc dafay créer lu mu bëgg créer dafay créer. non boy bi dafa am technique si boppam boy lu ko neex lay def si bal bi yaa ngi dégg. moom daanaka nekkul ñaar 2 pieds sax moom daanaka gauche bi rek lay utiliser ab genre Robben la may gën a fàttali gars yi ñu naan Messi mais man. su may seetaan la mi ñëwaat Robben rek la may jox Robben kese la may jox. man xam nga kan la may jox man su dëggee bal bu tourné rek su dëggee bal bu tourné tak ma ni sama boy billaahi kii moo gën a ay Mahrez côté boobu noonu mooy côté ñoom ñaar ñu ko nduroo. mooy non mais su may wax côté boobu noonu xam nga côté laay waxee xam nga Mahrez gars duñ ko sóoraale xam Mahrez duñ ko sóoraale Mahrez day xàcc tak tak gars yi yaakaar ni mooy xam nga gars dañuy sóoraale passement de jambe vite fait te Mahrez day dugg ba am angle de complètement comprendre nga mu dóor loolu ñëpp nangu ne ko mu enroulé mais booy bi du am jër booy bi soxlawul sa angle booy moom may ko rek may ko benn espace mu gis leen ñaar bii rek. bii bi rek. bii bi ak lu baari pot ñaari baari man nañu ni kii xalaat mais benn saa moom Inter moom mën nga ne défensivement bokk su nekkul équipe bi gën a ay si Europe bokk na si top 3. moo tax de Inter su xawloon défensivement dégg naa Inter benn encaissé. waaw mais Di Marco si boppam la moo mënul défendre mënul si dara la mi lu ko neex la doon def si Di Marco moom xam naa bi moo tax saa yi da ko teel a génnee nag Inzaghi ak Sori. kenn mi taal ko may ne ko génnal yow moom dañ ñuy yàqal mais Inter moom mooy loolu côté boobu Di Marco ak Bastoni moom ñoom maanaam attaqué lañ gën a mën ko défendre moo tax Yamal lu ko neex la doon def mooy loolu quoi man su ma nekkoon kii du ma teg Di Marco Carlos Augusto laay teg su ma nekkoon Inzaghi Augusto laay teg moo daax a défendre Di Marco foofu. non retour bi moom am na leçon moom retour bi moom sûrement Carlos Augusto. non Augusto kay daa war a départ ndax moom mën na défendre. moom mu doon Darmian kay loolu moom. non ban Darmian yi lan Darmian ke kii Inzaghi daa fonk Darmian de nag de. Darmian Darmian màggat la ba wóorul. ba kii kay bam non mais Barça mi moom gayen mooy loolu Barça moom défense bi moom yàgg naa ko wax de doon naa ko fi wax fii. dugal la keroog maa ngi bi dugal Instagram gars yi di kaas ma ne leen alors leer na wala leerul léegi. Barça yàlla xam na ne défense Barça comme rido may ga billahi ku ñëw jàll. moom mi ngi siisu nag. waaw yow gis nga défenseur Barça yi man Gérard Martin man laa mënta muñ. sana yow Gérard Martin soo dëggaloon sa bopp yaa ko daax fubal. Gérard Martin mu yabu place bi de. baal li ngay wax bul. non dëggal sa bopp rek booy yow. da ngay Gérard Martin mi ngi départ Barça. mais am na lu ma bëgg a laaj. ñaari équipe bi pour yow kan may gagné. non man Inter laa gis wóor na bilaay Inter laa gis day dem final parce que Barça mi lu mu dugal da koy encaissé. yaa ngi dégg. te yow Inter daa ñàkk jom rek waaye 2-0 bi mu mën a dafa waroon ñibbi fii ak victoire billahi. xoolal ci biir match bi pression bi dëkk Barça yooyu jox Inter bu dugalee Barça égaliser mu dugalaat égaliser. mais man li nga wax foofu nag laa bëgg a ñëw de pour match retour bi nag. say xool yaay naan 2-0 yooyu yu Inter dugal. boo pare que fexe ba Barcelona kii rek ñëwaat kaay 2-2 foofu rek laa xam ni Barça su demee Milano ngay defal bagage. dadul nangu déjà dernier 20 minutes bi ci ngay comprendre ni match bi nu muy nar a demee à retour bi. Barça dadul nangu ni déjà Inter ñëkk leen dugal. su leen ñëkkee dugal moom foofu moom wéy dinañ waaye Inter match bi 2-0 daa waroon def contre Real Madrid bi ñuy def dañuy salteel match bi du. c'est vrai que man neexuma genre match yooyu duñ ma neex du ma bëgg di ko seetaan waaye suñu bëggee jàll au niveau yii nga yegg ba dem final bu leen bàyyi nga football Pedri say su laalee bal nga dem taakale taak pot dem sa yoon bu leen may dara non vraiment saa soo bëggee. mel ni yow da ngay nekk si réseau yi quoi mel ni yow da ngay nekk si réseau yi dafa mel ni yow da ngay nekk si réseau yi si yéen ñëpp luy lañ wax li nga wax ñëpp luy lañ wax ñëpp. non mais non déet man réseau yi boobu ba léegi amaguma jot pour déglu live affaire yooyu man boobu ba léegi match bi boobu bu mu jeexee ba léegi amaguma jot bi mais man loolu laa xalaat bu mu yeggee 2-0 man boobu liggéey sax na ma fekkoon sama téléphone daa ko doon seetaane ma ni ñii moom saa kii jeex na quoi 2-0 Inter ak ñi défendre ma ñëw c'est vrai Lamine Yamal nag quand même saa ñëw fii def occasion extraordinaire.
après xam naa ne foofu la ñuy aw a gën jël am kii confiance tamit ñëw égaliser mais Inter waroon na ko gérer quoi d'une autre manière ni wax dëgg te Lamine Yamal moom saa yi Lamine Yamal moom il n'y a plus de mots yenn saa yi nii moom speechless yow yaa ngi wax Pelé bon man mun naa ni ok dernier 30 ans yi amul beneen talent comme moom générationnel la. mais Pelé génération bi doo dugal la dam. man doo bu ñu sonal de yow. waaye xam nga dara paay dañuy non kàjj rek. dégg nga ma léegi Sana ma laaj benn affaire. xaaral mais moom ma laaj ko dara. dama koy laaj dara rek. dama koy laaj léegi yow kubal soo nekkee attaquant non dama lay wax soo nekkee attaquant nga kubal si terrain bu neex yor bal bu neex yor dàll yu neex moo gën a yomb wala nga kubal ci terrain boo xam ne bal bi fu ko neex lay dem. bal bi diis gan dàll yoo xam ne kenn xamul nuñ ko defaree. moo wax dëgg fa yàlla lan moo si gën a yomb. wax ma te football léegi gars duñu taakal sax mais football bu njëkk dégg naa gars dañu lay taakale ba nga xalangu fële si at. waaw kon kay bu njëkk la gënoon metti si attaquant. waaw dama lay ruubee nag. waaw bu njëkk kay la gënoon metti si attaquant. fekkee yow attaquant mën ngaa ñëw kañ nit rey ko ba mu dee te duñ la sax zone. ay en même temps dañu wax évolué wul nii quoi. genre comparaison yi sax jarul sax def na football yi bokkul. ba pare genre tactiquement nañ war a wax Yamal mii 17 ans amagul sax 18 ans moom déjà techniquement moom ñëpp xam nañ techniquement moom c'est autre niveau mais intelligence tactique bi boy bi yor maanaam moom espace bi mu ngi koy gisee ba pare ñëw di jàppale Koundé tamit par exemple ak Torres mouvement yu muy def lu muy déggoo ak gars yi ak Olmo Rafinha moom yaa ngi doon wax c'est vrai que am na kii de baisse de forme moom mais mun naa ni kii moo fa manqué Balde moom su fa manqué moom day. non Gérard Martin mii moom su fekkee daal moo tax gars yi moom tamit dañ ko teel a génne. mais Gérard Martin ñi doon la teg la fanal saa. Gérard Martin kay saa mi daa def Dumfries mel ni saa Ronaldinho ci biir terrain. non Gérard Martin kay moom ma ne la Sana yow soo dëggalee sa boobu yaa daax ko ba Gérard Martin. moo taxit kay Inzaghi profité na si Martinez Lautaro Martinez moo ci waroon a gën a profité nag xaw ma nag moom Lautaro daa blessé génn di Lautaro am nañ problème bi Koundé nga xam moom moo gën a mën a jouer ak Lamine Yamal dem na mais retour peut-être mu quoi non retour du football de 3 semaines lañu wax kan moo du football Koundé ok Koundé du football Lautaro sax gaw moom football Lautaro sax yaakaar dem Balde ñëw dem Balde ak Lewandowski yëpp ñëw de. waaw dañuy ñëw ñoom dañuy ñëw en tout cas boy Koundé. man daal man ba yàqamti naa ba ma si jeex ba man moo war a woo si jeex ba Barça gagné ma woo ko Arsenal gagné ma woo ko maanaam si jeex ma woo sama copain. Barça Arsenal. Inter PSG mooy final bi. waaw. Inter PSG door Inter score ma xappi. loolu laa bëgg man. Inter PSG wulli Inter ba mu nooy. lu leer laa la wax de. wuy ma fii su fekkente ni Inter PSG mooy final man loolu moom du sama final waaye su fekkente ni loolu la Inter mooy gagné ndax expérience. Inter fu muy jaar ba door PSG yow doomu baay. expérience mooy loolu tax ma ne expérience mooy doomu baay Inter ban expérience la am ci Champions dem final ñu wulli ko. yow demuñu fi daaw jéeg rek final te daaw sax. te daaw sax dañoo amul chance rek de waaye. PSG bi mooy 4e demi-finale ci dernière 6 années 4e demi-finale ci dernière 6 années PSG. mais loolu du ci dara. yow joueur mujjoon na dem demi-finale ñu ci bëri nekkatuñ fa. ñu bëri fa ba léegi de Hakimi ma nga fa Marquinhos ma nga fa Vitinha ma nga fa xam nga ñoom ñëpp ñu ngi fa. Vitinha est-ce que demoon na demi-finale. waaw Vitinha PSG daaw rek dem na demi-finale daaw rek dem na demi-finale kii Dortmund éliminé ko PSG booy demi-finale min na ko de kay final moom 2020 la fa gëj final 2020 final dafa kay saa le Covid baa tax ñu qualifié final boobu gars yi dañoo découragé woon déggal saa di saboté moom moom PSG lay bañ a dégg moo tax bi sa jàpp xaaral moo xam nga ñoom gars yi ñoom ñu ko jàppee woon sérieux gars yi jàppee ko foo ñoom nag gars yi bu ñu ñëwee ba xam ne dëgg-dëgg ñi dañ ko jàppee dëgg gars yi andi ay Bayern
Bayern leen ñu tamit kaay ñu foofu ñu wuy samande jour boobu laa tiit si Kimmich wuy ya jour boobu gars yi jàppal la booy mbaj Müller ma ni wuu Lewandowski fa laa ne ndikete ñi dañuy reewantalu PSG mi si ay reewantalu rek lañ nekkoon di bandilu Bayern dafa commande fa la leen jàngalee football dam yoonam may leen ko benn dam yoonam ne leen ba salaam. Bayern moom mënoon PSG moom mënoon si Europe Bayern boobu match yëpp la gagné ci Ligue des Champions 13 sur 13. nga waxee noonu Barça bi tamit noonu la mënee ñëpp. waaye Barça bi yow Barça ñaata yoon lañ fi wuti Barça premier match Ligue des Champions bi ñu dóor ko nga naan premier match. mais football noonu la dig football calcul Barça yow door ko fi barki démb 3-1 te 3-1 bi daa mooy. c'est normal Dortmund daa raté ba sonn. c'est normal Barça bi bon yow Bayern boobu bokk na si meilleure équipe de l'histoire de football laa lay wax de Bayern boobu. waaye yow. Barça mi il est très vulnérable man nag waxuma ko parce que kii de man dama leen a seetaan. grand big moo day suisu grand big moo soo mënul man li ma gis laay wax. bokk na si équipe bi ma gën a seetaan ren Barça yàlla xam ne défense ku ñëw jàll. waa grand kaa ma laaj benn affaire ngir yàlla. waaw. Juve ñaar la jël. non Juve bokkul Ligue des Champions. Juve bokkul Ligue des Champions. Juve lu ci yoonam. waaw kon lu ci yoonam. damay laajte rek. parce que xool non Juve SAE quatrième la jël. quatrième ngeen jël SAE. waaw. comme ça lu déwén da ngeen dem Ligue des Champions quoi. suñu jeexalee quatrième la moom. Ligue des Champions nañ daje bu woore. su fekkente ni. bu fekkee bu dee Marseille dina kii kay. Marseille wóoragul de mën naa bañ a dem de. mën na bañ a dem fan. Ligue des Champions. xoolal xaaral ma njëkk a xool quatrième yi waa yow SAE yow xanaa. non wóoragul. xoolal Juve même Fiorentina mun na la gagné ñeneen xoolal huitième bi mun na la wàccaloo ba huitième yow. yow sa poste wóoragul yow xoolal su leen neexee chaque match. 3 points rek nga rawee cinquième bi Monaco. 4 points nga rawee sixième bi. mani jamono bii nii man sama championnat dama ko calculer ba mu mat sëkk xam nga sama joueur yi nekkuñu nekkuñu sa France benn dañuy football weekend ñu delluwaat Italie. xam nga sa xaw ma ndax yëngoo xaw ma yëgoo ko. waaw. ça fait 2 semaines joueur yi dañuy nekk camp. li may wàññi séeréer non déedéet dañu leen yóbbu Italie match su jeexee tak dañuy noppale ko dimanche bi lundi gars yi jëlaat vol dem Italie entraîner weekend bi ñu ñëwaat football dem parce que kii moo ko demandé désert bi. moo ko demandé gars yi lu tax Italie. non déglu ma parce que gars yi commandeur yi xam nga gars yi commandeur yi supporters yi des fois dañuy ñëw di ruube xam nga di crier joueurs yi di mën. mais xaaral dañuy ñëw si Marseille dañu wax ci Europe bi bala ñëw jàll. xoolal xam nga classement bi instant yii nii classement bi foofu noonu Monaco ak Lille ñoo nekk sama ginnaaw ak Nice ak Lyon xoolal Monaco ak Lille même ñaar dañuy tase bientôt ku dóor sa morom kenn ki waaye di Lille man ak moom ñooy football te Lille naa ko dóor ba taxaw ko. Lille yow fooy jaar ba dóor Lille yow. fàttali yow da ngaa war a rejoindre Lille. ak ren boo xamante ni ren mi en forme. man ak ren. waaw. loolu match la. waaw wuy leen ma interiste bi ñëw na interiste may leen ko mu ñëw wax si match bi may leen ko mu ñëw wax si match bi. waaw 13 gars yi 13 yow nan ngay demee Camp Nou mën a 2-0 gars yi ñu la fay fekk yu yomb yow. 13 bu ko déglu 13 sa gars yi si sumaan la. yow nan ngay demee Camp Nou gars yi fat nga mën a 2-0 war a gérer match bi gars yi dina la. 13 non 13 SAE période bi baaxul si moom. baaxul si moom quoi baaxul si moom période bi baaxul si moom. ba pare keroog dañ ko dóor championnat. mais 13. gars yi man wax si Inter quand même. maa leen nuyu. yaa. waaye rek si jàmm rek. sant yàlla. sant alhamdulilah. léegi li problème bi noonu gis naa leen ngeen di féeterlu nii rek mbaa jàmm. non ñun kay wax nañ ci match bi ba pare yow leen bëgg nga ñëw indi sa analyse xam nga après suñ paree dinañ la laaj analyse de fait yi passé mais ñëwul wax si Inter Barça ba pare.
mais épisode bi moom Champions League la wala nu mu demee noonu. waaw loolu mais man léegi ma quitté maa ñëw dem. non xaaral 13 wax après nga dem 13 ñoo analyser le match bi ñu dégg. non am na ñoo xam ne moom warum ba sax toog fii di kiiwanteeg ñoom di benn ak ñoom parce que maa ngi ñoom niveau yu bokkul quoi man sama niveau dépassé na fii ça fait diamétralement opposé man yàlla dafa def ne man instant yii nii voilà maa leen féete kaw mi Marseille di Juventus. déedéet bu wax loolu. fii moom soo waxee dëgg la loolu moom man Sana Touré en tant que supporter Marseille nangul naa la ko fii yow kese yaa fi football Ligue des Champions instant yii nii te suñu xoolee côté classement yow yaa ñu jiitu dëgg la loolu dëgg 13. dëgg la kay. mais ginnaaw yow fii soo waxee ba pare man maa am kàddu pour wax après booy ndaw yi wax. yow PSG 50 points la non 50. garaawul 13. waaw yow soo waxee man maa war a wax après booy ndaw yi wax quoi. loolu ànd dama ciy ànd. am na ñoo xam ne dañoo bokkoon Ligue des Champions toog am na ñoo xam ne qualifié wuñu sax foofu laa yem. waaw am na ñoo xam ne nar ñoo qualifié prochaine année. loolu garaawul. saison bi pour yow Marseille daa qualifié. Marseille 3 points rek moo ko séparé ak 5e place laa la wax. waaw yow 8e bi yow xoolal yow xam nga Marseille 5e nga wax sax xam nga 5e bi nga def Europa wala conférence mais yow 8e bi yow 3 points 8e. man instant maay 4e de bi. dama la ne 8e bi laa la 8e bi yow 8e bi. yow doo fay loolu su fekkee foog na nga waaye garaawul sax loolu après 13 wax Marseille de xoolal maa leen ko wax tey takk leen ko téere match yu des yëpp day dóor A ba Z gis nga keroog waa ji ñu ngi jàpp ngeen laa ko dóor. dara. gis nga keroog Guiri bii bu mu dugal Allahu akbar. ma la question wala. waaw da koo tànd bi boobu da koo tànd quoi. waaw ki teg déglu reprise na ne. da koo tànd daa contrôlé bal bi jug bëgg koo la yëkkati. ma ñëw ci demande yi wala. Greenwood Marseille. laajal. ndax damaa xam ne kat waxuñu ci ci Marseille moom ak match yi daal donc. dañ wax ci match bi ñu doon waxtaanee kay Inter bi yow 13. 2-0 man ñun xam nga ci match bi leen doo wax damaa bëgg a xam rek man nekk moo fii di lu te yow noo gisee match bi noo gisee ni like Inter nu mu waroon a def ba gérer match bi lu tax ñu fekk nu muy dominer 2-0 Camp Nou ñu ñëw fekk ko fa lan moo xew. maanaam bu fekkee ñun ñëpp seetaan nañu match defe naa li may waaj wax ne ñun ñëpp ciy d'accord muy lenn dangaa mën a 2-0 Lamine Yamal gaan comme Messi ci terrain bi te bal bi du ko def lu ko neex ñu ni déet waaye mu ñëw dugal nga ni maama bii yaa ngi comprendre. ñu ni déet xamul dara rek. Di Marco Bastoni ku ci gën a bon sa morom nga ne kii mais ku mu daaneel rek. non Bastoni sax man booy xool keroog défensivement laa ko gën a gis que offensivement. Di Marco moom neew ci woon mais man defe naa ni mérite bi yëpp voilà Yamal lañ koy jox. deuxième bii bi tamit booy xool ñoom action la boo xam ni Barça yàgg na koo tenté da koy pratiquer yaa ngi comprendre lu muy pratiquer la à chaque fois te def na ko ci match bi mu jàll maanaam action la boo xam ni Acer bi ak Bissek dañoo nelaw foofu mais match bi moom maanaam mooy loolu quoi mën nga 2-0 mais après nag il faut ñu wax ni Barça voilà ñaari phénomène la am année bi quoi te keneen ki mooy loolu heureusement ba dafa blessé woon waroon nañ ci profité xam nga. bul fàtte Pedri. voilà Pedri ne ci milieu bi gars xam nga di maîtriser sa vie. de yank Real nee nañ benn nga moo mën Pedri quoi. waaw bul dugg ci yow. bu leen fàtte loolu. bul dugg ci gars yi. nee leen waaw rek da leen wax waaw rek bàyyi leen. moom kay waaw rek nga mën a wax. mais Barcelone bi moom suma waay moo loolu de Barça comme ni ma leen ko waxee woon rek man Bayern laa gënoon tiit que Barça parce que Barça mën ne dugal mais da lay may nga dugal yow it donc instant nii ñu xool rek. bi moo lu wax nag bi moo sànq tey loolu la nekk di wax nee na Barça défense bi comme tamit suuf lu ñëw doon. yàlla ba moom ay Gerard Martin gain ay Kubarsi turam da koy bës muy xëcc ci mayo bi. kon ñaan ñoo mu gënal Araujo la ilaha illallah. non Araujo kay moo gën a bon yëpp. Araujo kii ko damay tiit. loolu
loolu saison bi yëpp Big Monkey wax maa ngi naan déet mais man moom keroog bu ma seetaan match bi laa ni Barça gi moom vraiment défense am bi du dara te fi mu nekk nii Koundé dafa blessé Koundé man defe naa ni moo ci tane quoi boo doon xool te moom blessé na. Yeah. mais problème bi Martinez ñëwaat na Lewandowski ñëwaat na. Inigo Martinez moo ci tane ñoo wax mais la el bi moom graw Araujo ni dafay ñëw teg keej rek wéeru Araujo la fay teg ñëw. defe naa Eric Garcia dafay tegaat de. non mais je pense que Araujo non bu dee Alejandro ñëw na moom Araujo mooy foofu parce que Gerard Martin moom du gis terrain Gerard Martin gain Dumfries comme Maicon gain Dumfries lu ko neex la doon def ci el boobu Gerard Martin moom yow 13 yaa ko daa kubal laa ilaha kii moo bon non pourtant mën na défendre de. daa man dara yow doo bàyyi boobu daa newoon ci confiance rek. daa am braloo rek waaye dem waruloo dem pro daa am braloo rek mais match bi ah. 13 yow daal comme sama déggee ba dégg méritu Barça rek nga gis quoi. non yow da ngaa bëgg wax ni Inter dafa def faute man du ma wax Inter daa def faute parce que performance la boo xam ni maanaam Yamal moo defal ngan nii maanaam performance nekk ci terrain bi du def lu ko neex man Yamal da doon dëgg bal bi man mais am pression man mel ni man Messi moo nekk ci terrain bi pour te dire tellement que booy bi daa aay. non dafa ay 13 benn question avant may dem ni benn question baal ma 13 tey soo jëloon Barça contre Paris. pour yow kan mooy jël final tey su amoon quoi. c'est que ñaari équipe yëpp daanaka Paris tamit boo xool moom it day maye occasion de. waaw mais yow pour yow défense Paris bi kan moo mën a téye sa copain. Mendes saa yow Yamal kenn mënu ko. PC la bëgg ñu xas ko quoi. Yamal lekk rek la ko deful. Mendes yaa ngi ko Yamal. Yamal kenn mënu ko téye. Yamal Mendy moo ko sonal Mendy. man ko Yamal yow bi Carlos Augusto dugg tane na de Yamal première mi-temps bi la xaw mais grand tane nga wax mais waxoo gagné na mais xam nga man exemple man personnellement comme kenn am na loo xam ne dama ko gis quoi man nee naa non lii man kenn laa yaakaaroon mënoon a téye Yamal quoi vraiment kii nu mu tudd waay man maay benn ser non. Yamal kenn mënu ko téye genre zone on contrôle Arsenal li ma doon wax sànq Arsenal PSG yow Kvaratskhelia dañ ko doon bàyyi au contrôle mook Timber grand défenseur la de waaye am na zone yoo xam ne au contrôle mënoo si dara dañ lay teg doo si man dara ay Kvaratskhelia ay Lamine Yamal kenn du leen bàyyi au contrôle dañ lay rey waroo leen bàyyi ñu jege say camp ci boppam comme ni Mourinho defoon Messi 2010 nga xam ne dafa ñëw def le tout pour Messi sori camp ya noonu nga war a def boo xool bii bi tamit gars yi ñoo ngi doon taxaw di xaar ay Bastoni ay Mkhitaryan ñoom ñëpp taxaw di hésiter di xaar xam nga genre joueurs yi boo leen may occasion dañ koy exploiter quoi. mais gars yi man maa ngi ñëw bàyyi maa ngi ñëw daw su ma yoon bi damay tardé quoi. rafet la waaw ñoo far mais Marseille wax leen si Marseille dégg ngeen victoire bi dégg ngeen Marseille xamul dara. ban victoire. mooy benn qualifié Ligue des Champions soo qualifié Ligue des Champions rek waaye. Très sama xarit nga amul problème wala France jàppal ni xoolal deuxième bi su dem première deuxième troisième ñooy dem mais man incha allah deuxième laa jël qualifié direct. mais yow est-ce que doo faral Paris tamit benn instant Paris. yow la wax nii kii du ko dal. yaa Paris dina sa avantage. loolu de dee dem safara ak ko gënal. bëgguma loolu de dee dem safara ak ko gënal. waaw léegi xaaral ma laaj ko yow léegi. PSG moom déwén moom dina neex déwén ñoom ñaar derby bi moom Paris FC supporter dañuy xeex entre ñoom kontaan naa. Sana kaay ma laaj la question. tey jii nii bu la waxoon na PSG dafay jël Ligue des Champions. bu ko jëlee da ngay qualifier directement da ngay nangu wala doo nangu. mu ko si àdduna. waaw xam nga kii du nangu loolu waaw. tàmm na ko di waaw. yow kii tàmm na bi ñuy bu Ligue des Champions di waaw. rek loolu tàmm na ko sax loolu léegi ban question la. loolu gars yi si suma ni wuy sama ndey. ko mbokk taalibe yi man xam nga man xaaral ma daw sax. dama xadara parce que yéen xadara ngeen bëri ma maa ngi daw ñib dem. baana. yeah. mais woo loolu de yow match bi c'est vrai que non Sana lu mu doon laaj sànq yéen a wax Yamal pourtant kii Mendes ay saison bu rëy lañ lay def nii te seen match contre Liverpool
gars yi ñu bëri doon wax Salah fii Salah def non ko. Salah ak Yamal bokkul de. Arsenal xaajuñu bee bokk. waaw xaaral ma ñëw Arsenal Saka tamit même chose Saka même Saka bokkul. ale bokkul ba deful dara. dara mais doole ma bàyyi ma ñëw yéen tamit kii final bi su nekkoon contre Lamine Yamal match bu tàng lay doon te xam naa ni daf maa wóor ni Mendes moom dina jéem le tout c'est vrai que bokkul ak Salah bokkul ak Saka mais dina fexe le tout ba Lamine Yamal du def dara te mooy ko li ma doon wax sànq rek yow 13 avant ngay yow match bi 2-0 Inter Barcelone boobu daa waroon a jéem a ñëw yàq match bi contre ni Real Madrid di def ay bu leen may dara Pedri su laalee bal nga ñëw taakale ko def benn faute bu ndaw dem sa yoon même su ko taree nga jël zone grawul Lamine Yamal même chose bu ko may bu mu tourné bu ko may fu mu nooyee saay dangaa waroon a ñëw yàq match bi yàqate saay doo leen may dara lu ñuy def doo leen may sax fu ñuy nooyee yaa ngi dominé 2-0 Camp Nou ay loolu ñu ko mun bëriwul de ñu ko am bëriwul de mais problème bi mooy da ngaa mën a 2-0 ñuy déet même pas une minute nga encaissé bii xam nga foofu doo fa nekk naan da ngay calculer ak yooyu bu fekkoon yow dawal nga benn 5 minutes sax nga ni waaw nga xam ni boo di nga mën a ñëwaat xam nga xool tactique bi ngay teg et tout mais da ngaa mën a 2-0 li ni déet Yamal def loolu gars yi match bi day ubbeeku par force mënoo si def dara. te Di Marco moom kooku moom boo ci terrain bi quoi bu ñu waxantee dëgg Di Marco moom fekkee moom du centre bal moom jarul muy jouer quoi. oh yow kay boy yow bi nga gisee Lamine Yamal yow nga waroon teg Carlos Augusto au moins Carlos Augusto mën défendre même Carlos bi mu duggee tane na de war na yàlla. Lamine Yamal première mi-temps nga def lu ko neex. moom daa fekkoon ni Yamal daa sonnoon rek yow tamit. Yamal daa sonnoon waaw parce que joué na classico bul fàtte. waaye. non mais genre joueur yooyu doo leen bàyyi yow yaa ngi naan ay Saka ay Salah ñooñu ay kii lañ nekkuñu ay joueurs yoo xam ne dañuy tegg joueur waa noonu wa Salah moom finisher la. xam nga Saka moom all around la mais moom tamit Salah la gën a nuróol que Lamine Yamal. Lamine Yamal mooy genre style Kvaratskhelia genre style ay Robben ay Mahrez genre joueur yooyu la joueur yooyu kenn du leen bàyyi one by one ndax suñ teggee joueur bi rek man suñ la teggee dem rek après ñoom dañuy créer supériorité yaa ngi dégg. kooku mënoo ko bàyyi one on one Inter essayé na ko dafa doon teg Bastoni di fa teg kii Mkhitaryan waaye saa su teggee Bastoni wala mu tegg Di Marco gay après yàq nga plan défensif bu Inter bi yëpp te Inter bu nekkul meilleure équipe défensive en Europe moom mi ngi top 3 waaw Serie A lay nekk di ruube rek di équipe yu ndaw ñu koy wulli waaye Inter mu focus Champions League moom mooy loolu xoolal Lamine Yamal gayen mel ne ñuy football ak ay xale gayen ay boy genre yooyu boy da ngay créer plan bu kii teg ay défenseur ñu mën défendre waaye yow mënoo créer sax plan bu baax bàyyi fa ay Bastoni ak ay Di Marco yoo xam ne moom mënuñoo défendre loolu ban sens la. mais Bastoni keroog tane woon na de keroog kii de Bastoni mi ngi commencé ñëw si de waaw baax na. bon côté boobu non mi ngi ñëw si. nee na mi ngi commencé ñëw si ak yàgg depuis janvier nag yéen a ko kii rek. non Bastoni non mi ngi doon jéngu de mais instant moom gis naa ni voilà mi ngi ñëw quoi instant moom beneen joueur la mi ngi yokk niveau bi de. mais gars bu ñu wax si Dumfries tamit waa wàllu Inter Dumfries ak Thuram moom kañ la mën talone kañ moo ko jàngal ay la ko mokkal. taay na ko dafa tànn. boo naa dafa tànn. Íñigo Martínez moo starxiis daanu rek moo tax mu def fan Barça nee nañ loolu bii boobu chance la quoi man la ngeen a xamul rek. Dumfries gaana Dumfries taay moom corner yi moom day dugal rek ay reprise ay mbëkk mais kii Inter moom dañ kaa préparé nag boo Inter moom xam nañ loolu point faible Barça la ñu liggéey ko kay ba ñëw mën ko. ok Inter PSG moo nekkoon sama prévision donc pour l'instant moom maa ngi si Inter mi su demee San Siro gérer rek mën naa dem final waaye moom su demee final moom PSG di nga ko dóor saako boobaa nag laay xappi nag. Inter dem final yu door ko score booba rek la tuma journée di neex loolu rek laay xaar man. saa de score la fans Barça la da leen wax de naan Inter dama kaa bëgg doo score Inter daf ma doon 2010. di wax rek score kenn ndax bi doon ànd taay mel ni Inter yi avant match avant derby bi nag. non Barça yi saa yi taay yi dañoo bëri wax nag quoi. saa yi wax rek la ñuy def. wax rek la ñuy def léegi
wóor na yàlla li ñuy wax rek chet défense boo xam ne gayen lu ñëw jàll ay Gerard Martin gayen ay Araujo non Koundé blessé na ñoom bon Inter de Milan bon du fa def dara su demee San Siro tamit du fa def tus ñoo foog man de gisuma loolu moom man yow Inter dégg waxuma leen ko waa match mais xamoon naa ni dina bëri bi minimum 5 bi mais xam naa ni retour bi du am 3 bi xam naa retour bi moom gars yi dañuy moytu mais peut-être ñu dem ba kii sax prolongation ñu day xool ba kii moom narul yomb ci kenn si ñoom ñaar. en tout cas mooy loolu on verra daal mais moom Barça moom mënoo di encaisser chaque jour di encaisser te sa équipe bu baax da lay dóor waaw mooy loolu mais suñu paree ci loolu ñu wax si Europa League bi tamit Europa League bi gain na waa Farmers League ñoom ñoo nar a dem final nii ñoom ñett ñëpp daa mel ne pare nañ de Farmers League mais si jëy Farmers League bi nekkate am dara la ñoo bàyyi Farmers League yi de saa ñoo dominer Europe. Farmers League bi am na nu mu fa demee sax am na nu mu fa demee sax ñu am kii ñaata 3 équipes ci final wala 4 équipes ci final européen yëpp. Arsenal moom demul bàyyi ay lépp mun na xew de saa attention yow doo ma bàyyi Arsenal gayen PSG dem këram di ko jàngal football dara daal de saa baax na mais United moom man li ma jaaxal si United moom day dem championnat di football lu bon Europe amagul defet gars yi nee nañ United dafa xam ne mënul qualifier Champions League ci Premier League moo tax daaw mu gagné FA Cup dem Europa League ren mu nar a gagné Europa League bi dem Champions non 17e place ak 16e place nar a taje final Europa League non li ñaaw na mais dara su dee Tottenham moom saa waay waxoon na ko nee na moom 2e année moom damay gérer mu ne ko nañ ci dem pour l'instant moom mais Athletic Bilbao tamit bett na ma Athletic Bilbao yow nga am final sa kër final sa kër mu war a gérer gars ñu lay door 3-0 non allez non lii ñaaw na boy non bettu ma man non mais 3-0 boy non mais carton rouge bi joué na ci nag de non loolu moom du rouge mën naa nekk penalty mais du rouge quoi franchement arbitre bi xaw ma tax mu jox ko rouge dañoo am chance sax mais avant rouge bi moom Atlético moo dominé woon sax donc résultat yi moom mooy loolu. nga ne Bilbao moo dominé woon Bilbao kay mosul dominé match bi avant rouge bi. non déedéet même avant United moo doon gérer. non mais maanaam occasion yi gën a leer kay saa yëpp Atlético Bilbao lu moo ko amoon saa boy mais loolu moom du rouge boy loolu moom arbitre bi daa réew daa yàq match bi. mais CJ loo wax si Bruno Fernandes nag ñëwal kaay. lu mu fa war a wax yow. lu mu fa war a wax. waaw Bruno Fernandes lii leen koy sant di. saa yi dégg mais bu ñu war a wax kay mooy Maguire Harry Maguire li ñu war a wax boy. kooku la ñu war a wax saa léegi xoolal niveau bi yéegal na ko ak doole yi saa day ñëw daan de attaqué di assist quoi ay cross di def mel ni Lamine Yamal ci biir terrain bi nag waaye assist première bii bi saa doole. yow daal bañ a wax si Bruno moo tax nga tëb ci Maguire quoi. Harry Maguire man. waa Casemiro nag. Casemiro waaye Casemiro su Casemiro yow seetaanoo match bi mu def. mais su defee benn match bu baax na toog yeneen 5 match def dara yow soo leen moo waxee Bruno Fernandes waaw ndax dernier 2 mois yi muy performé même su fekkente ni équipe bi championnat mooy loolu Bruno Fernandes mi def yow affaire mais Casemiro ni ma ko waxee su defee benn match bu baax na toog 5 match def dara saa yi loolu Casemiro moom du ma ci wax lu bëri ndax kenn la gëj a dugal wax leen ma kenn la gëj a dugal. mais loolu. kenn la gëj a dugal day liggéeyam dugal du liggéeyam. kenn la gëj a performé kenn la gëj a performé match démb bi. mais pourtant moom day joué rek man loolu si jaaxal. moom dafay joué rek. waaw moom saa yi amuñu beneen milieu terrain di saa yi koo fay teg mais su ma. moo fa tane kat dañu yaay koo fa bëgg a. Meynu mi ngi ci baa Mount mi ngi ci baa bi. non Meynu moom saa yi ren. Mason Mount. Eriksen yëpp non Meynu. Eriksen.
waaw loolu laay wax di moo fa tane de mais no moo waroon kii imposé Même Sarr kii sax même kii sax xamul dara nu mu tuddati Ugarte xamul dara moom tam. Ugarte non waaw Ugarte daa xam fu mu taxaw yow doo Ugarte xamul tous laa la wax. mooy loolu Ugarte pour man déwén di ngay gis plein potentiel Ugarte quoi Ugarte kii la de quoi du ma ni world class du ma ni comme genre Rodri mais xam na lu muy def quoi. mais loo leen wax si Chelsea gagné na jàpp ki bi ndaw di wulli rek ndeysaan. mais Nicolas Jackson moom ah. mais très loo wax si Nicolas Jackson. balaa ñuy dem ci conférence bi xanaa ñu wax ci Tottenham wala jarul wax. Tottenham kay wax nañ ci ba pare moom déewul ak équipe xaw ma équipe bii nu mu bàyyi ci man lii jaaxal na ma man équipe bii nii Tottenham moom mooy loolu pour man de Tottenham su demee final da koy jël United mi wóolu ma leen. Baadu. mais Tottenham bu jëlee Europa League bi gaañ yéen Arsenal gañewul dara tamit dina yéeme de. mais attention yéen ñooy wax Man United man nii day dem mais dañoo ñàkk jom ñii. waaw mu ñu ñëw man su demee këram ñu door ko 3-0 mu toog du ma bett. duñu bett kenn kay du bett kenn kay. daytu leen loolu. war na yàlla mais da pour man moom final boobu de jarul seetaan ñaari kii mu bon non mais Chelsea de 13 Nicolas Jackson mi ngi forme un peu demee noonu. équipe bu Sylvie ñëwul. kan fi 3 buts en 2 matchs wala. waaw 3 buts Jackson moom mi ngi ci forme mi ngi ci moom temps yi non Jackson wax dëgg mais donc continuer rek national waaye na ko def équipe nationale waaye moog beneen waay ji moog Ismaïla moom tamit gaay na yii dañ koy def ci équipe nationale bi waaye wala boog boy ñaa ngi ci forme de en tout cas. mais kii tamit beneen match bi tamit Real Betis Fiorentina boobu moo nekkoon match bu neex nag. The GOAT Anthony bii bu rëy waaw Fiorentina moom ñetti at a ngi nii chaque jour gars ñuy yoot Conference League bi chaque année dañuy dem ba dernier obstacle toog ay ren moom yéene naa la ko waaye xam naa ne espagnol yi moom suñu la jekkoo moom laisse tomber Betis moom su demee final ak Chelsea moom da koy dóor ndax espagnol duñ perte final jamais. man match bi moom ku si munti jàll pour man gis naa ni ñoo jël coupe bi quoi Fiorentina ak Betis. wala waaw. yow kii na Chelsea bi loolu tax ngay ree. ngeen ko dégg na yëpp Chelsea. non Chelsea mi dafay tase gu nag équipe bi xamul dara. billahi lu leer nga wax nag de. loolay affaire bi. bon depuis kii phase de poule bi saa yi dajee wu fi ak xanaa benn équipe la fi dajee gun saa yi. boobu xaw a tane nii équipe bi bon rek la fi dajee. wóor na yàlla mais dara en tout cas on verra daal match retour yi yéen lan mooy seen pronostic wala lan mooy doon final bi Europa League bi yow si 13 lan mooy sa final. final bi Conference League bi Europa League moom xam nañ ko ba pare Conference League. final bi kay anglais yi lay doon Conference League bi Chelsea ak kii rek Fiorentina moom xaw ma de waaye. non mais wax leen kii gagné rek benn yoon saa yi amul ñuy xaar ba final bi saa yi. ki gagné compétition yi waaw. jëlal Inter. man moom kuy gagné du ma ko wax léegi damay bàyyi ba final bi. tapet bii man. tapet bàyyi ko foofu. ban tapet yow final bu des 1 mois loo si wax léegi ban sens la doo bàyyi. man daal kaam daal Betis Chelsea daal mooy bu laa gis. waaw. Champions League na ko gis. Champions League kay wax naa ko ba pare Inter PSG man kay loolu waxoon naa ko. non kuy gagné la laaj. non loolu moom après daal ko wax. non su fekkee Inter ak PSG ñoo tase moom. su fekkee Inter ak PSG ñoo tase moom score PSG day doon Inter score. non dama lay jox Inter jox la United. final. Inter nga ne mooy ci gagné Champions bi wuya yo. Inter ak Arsenal Inter Arsenal la waxoon wax nga dëgg. waaw final Inter Arsenal Inter moo koy jël. Europa League United moo koy jël. da ngaa neex yow booy ku neex nga yow. Chelsea Betis Chelsea moo koy jël. dara
ak la bon amoon na yeneen bon match championnat yi passé tamit waxuñu si mais championnat yi moom daanaka moom saa yi dara dara si wax Premier League bi moom Liverpool jël na ko waa Liverpool door na Mais- Tottenham 5-1 Tottenham li may wax tey nii ñu door la 5 dimanche nga door 3 jeudi. mais ñoom kay contre Man United rek saa yi moom seen ñoon nekk de championnat. Imagine lii yow Tottenham ak United 14e 16e non lii ñaaw na mais loolu wax si Liverpool nag Liverpool gagne na Liverpool ndeysaan ñoom jël nañ coupe bi kenn yëgul jël nañ championnat bi kenn yëgul. Kay liñ doon gën a coow ci social network bi mooy sa gorilla ak sa nit yi. Gorilla que Liverpool saa yi. 100 personnes moom suñu dajee gorilla bi dee nag franchement dañu wante dëgg 100 personnes du 20 personnes de. ça dépend ça dépend ci 100 personnes yi rek. waaw 100 personnes yuy xeex waxuma 100 personnes ay yu big ñoo fay taxaw moom boo teewul 10 personnes. saa bi contre gorilla bi mooy dee nag 100 personnes yuy xeex laay wax ñu pare pour joxe seen bakkan waaw 100 personnes yuy sóoraale moom waxum ay 113 moom suñu ko dajee moom. waaye gorilla bi ñëpp lay defal bagage. gorilla boo ko tegaloon 100 bombardier sax teewul da leen defaral bagage. déedéet ñoom ñett suñu àndandoo attaqué ko fu mu demee fu muy jaar. gorilla bi ne yow xam nga 100 personnes nu mu toll 100 personnes booy bëri na de. xam nga gorilla nu mu toll yow. waaw gorilla toll rëy na mais 100 personnes yow 100 personnes yu dajee non boy yow da ngeen a xamul 100 personnes nu mu toll 100 personnes boy doo ko mën a visualiser mais daa bëri de. non mais 100 personnes bëri na de non nañu wax de dëgg mais il faut être réaliste 100 personnes mun na dominer gorilla waaye foo nga sóoraale ni que dina am ay 10-15 personnes yoo xamante ni ciy ñàkk seen bakkan. waaw ok loolu kay daal. 100 personnes moom mun na mais 100 personnes dëgër këñ laay wax nag de waxuma ay nooy neex yi nag de saay ay 100 personnes. non nañ pare pour dee rek. ay kuluna laa lay tegal saay. ay buusit ay buusit. non su fekkee 100 personnes yi pare nañ pour joxe seen bakkan. moom gorilla bi moom amul sens. su fekkee 100 personnes yi pare nañ pour joxe seen bakkan. ay rek laa lay tegal saay. rek. waaw regret moom 10 rek doy na moom regret moom. dégg nga. dégg nga 10 rek doy na moom. même bëri mais dara Liverpool kon yéen daal Liverpool daal doo leen ko féliciter quoi Liverpool wala Premier League mi ñoo xamul dara rek. suñu daje ak Chelsea kay dinañ su leen defalee garde d'honneur après ñu defal leen seen garde d'honneur. kay ma wax la Liverpool seen championnat bi passé pété wuñu de ndax Covid la woon avant ça avant boobu xam nga kañ lañ gëjoon a gagné championnat 90. 90 lañ gën a féete championnat donc moom xam naa championnat su jeex dinañ def ngan nii fekk dañ ko gëj a def quoi donc mooy loolu dara yeneen match yi bo Arsenal moom daa match nii loolu City door na Aston Villa de day dem Champions wala vu que instant Forest tamit dañ koo door démb Brentford door na ko 2-0 instant moom Forest pare na si Forest yeneen naa leen Champions nag billahi nekk 3e année bi yëpp instant yaa ngi 6e tey doy na waar sa kër gaay Brentford del door 2-0 Forest dañoo gëj am victoire sax kenn ligue am victoire waaw dernier 5 match Premier League am nañ 4 défaites ak benn non dernier 4 match am nañ 4 défaites ak benn victoire dernier 4 match Premier League 3 défaites benn victoire looloo tax ñu wàcc ins bi pour yéen kan mooy dem Champions kii rek City dina dem City ak kan benn place moo si des entre ñaari place moo si des 5 ay dem 4e place bi wax nga dëgg 4e place bi ki nga xam ne woon entre Villa ak Chelsea rek Nottingham moom pare na si Newcastle aussi comme ni leen dem de bu leen fàtte ne Tottenham ak United ku si gagné Europa League bi day dem booba automatiquement 4 équipe rek mooy dem non 5e bi la nar a am non 5 yi kay c'est confirmé dinañ am 5 plus ki gagné Europa League donc 6 lañ nar a am loolu day gën a neex rek xam nga man en tant que intéressé man peut-être dinaa mën a dem ci stade anglais yi am na ñoo xam ne moom seen mbir leeragul. non man ma koy gérer
ma koy seet yow Bologna perte xaw ma kii perte Fiorentina perte Bologna match nul moo. mais Roma mi Roma mi duñ ci wax. ban Roma. 18 match leen tegle gaañ yoo xam ne perte ci. waa dinañ ci ñëw ak lan waa Liga bi tamit waxaguñ ci Liga bi nan la demee woon sax tey loolu kii Villarreal moo dóor Espanyol 1-0 Real moom moo dóoroon Getafe 1-0 bii de Arda Güler Athletic Bilbao dóor Barça dóor ak kan Athletic Madrid dóor Rayo Vallecano 3-0 donc daanaka dara changé wu la kon nawoon fa woon rek ma ne kon nawoon fa woon rek Barça moo mën Real ba day 4 points donc Barça mën naa gagné championnat bi bon ça dépend rek bon dinañ tase Barça ak Real dinañ tase ci classico bi mais dara yéen instant yii pour yéen Real dina jéngu bañ a nangu Barça di ko dóoraat comme que dóor na ko dóor yu metti xanaa bii pa dinañ bañ wala CJ yow loo gis xanaa Real du nangu Barça di ko dóoraat nag te Real xaay ma wala su dóoree classico bi mooy 1 la jëma donc ba tey Liga bi jeexagul. match nul laa gis. match nul xanaa kon match nul 3-3 lay doon wala 4-4. Real man année bii nag góorgóorlu am benn victoire nag non bilaay mais kay ma wax la Real ten est-ce que xam nga ne Real Rudiger daa blessé saison am jeex na te dañ ko disqualifié 6 match sax donc même su blessé wul woon du football Mendy blessé na 2 mois lañ wax ak kan Alaba tamit nee nañ 2 mois te Real dafa war a football coupe du monde pour club bi te ñooñu ñooy wóoru ba xam dinañ ñëwaat balaa booba Real kon day regretté dañ jotul défenseur ndax ñoom ñëpp suñ blessé nga boole si Carvajal blessé woon na déjà Militao blessé woon na déjà instant Real défenseurs yi fi nekk Vasquez la ak Raúl Asensio ak Vallejo ak Garcia ñeent ñi kese lañ am kese tamit moo tax ma ne la mercato janvier bi daa baax yéen a ngi siy defar yenn yi quoi sinon après mooy loolu de yaa yaaxal sa bopp rek pour man de Real moom gaw ma mu doore ndax mënoo am défense wu Raúl Asensio ak xam naa Tchouaméni la fa nar a teg te Ancelotti moom man déggoon naa sax moom après classico bi day dem man pour man heure bi dina ko fekk mu démissionné léegi naa day dem Brésil xaw ma mu fay def ba léegi mais on verra su dee Italie bon Italie am na ñu doon ree bi Juve pertoon contre Parma am na ñu doon ree waaye Juve de benn journée lañ ci teg mu nekk 4e waaw parce que kii nu mu tuddati Bologna daa match nul ak Udinese Lazio match nul ak Parma xam nga Atalanta match nul ak Lecce kii ñu door ko waaw Lazio daa match nul Inter ñu door ko ndeysaan Roma Inter mais 13 lu xew foofu gayen yow Serie A gayen yow Serie A gayen temps yi ñu ngi lay wulli rek yow Bologna ñëw wulli la Milan ñëw wulli la Coppa Italia nga ñu ne déeta waaye Roma ñëw wulli la nu mu fa demee lu xew lu xew temps yi gayen Roma mérité rek Roma moo joué moo gagné loolu rek la waaw amoo loolu léegi lu tax temps yi nga am baisse de forme lu xew ñëwal analyser wala boobu ma am baisse de forme maanaam man ma gën a ma niir Champions League nga ma am baisse de forme da nga am baisse de forme kay yow championnat yow yaa mëne woon ba ñëpp ne Inter jël na ko bi dem la ci Napoli mën na plus 3 points loolu du baisse de forme non 3 points laa ko ëppalee woon ma dem Bologne daal di perte dernière minute match la boo xam ne boobu waaw gis nañ ni mu demee Bologne moom suñu bête noire la Milan tamit waxi nopp premier mi-temps bi dañoo raté ba dër match aller dañoo raté ba dër donc finalement dañuy mérité perte contre Milan Rome kër moom moo mérité gañ moom luñ proposé mais sa kër gayen Rome ñëw di la football yenn football yi tamit bañal loolu mais Rome daa nekk ci forme nag maanaam ñaari équipe mooy loolu kii daa nekk ci forme kii mooy loolu mi ngi xalaat Champions League moo tax it waa léegi Milan nag Milan lu tax mënoo ko dóor Milan tax mënu ma ko dóor man di loolu moom doy na waar non mais Milan da koy dóor non ren dama lay wan ne Milan maa ko mën Milan maanaam lii mu def nii du dara parce que man tegal naa 6 derby di ko dóor quoi xam naa karma boobu mooy la suñ kaw rek mais loolu moom loolu naan du problème quoi Milan dóor moom ay moins 25 points xaw ma 30 points defe naa ne moom mooy loolu quoi fii nga mujjee yaa ne woon da ngay dóor Milan fii nga mujjee non te Bologna Bologna jàpp ko rek
ay Jovic yow loolu Jovic mel ni Lewandowski si terrain bi non boy ay mooy loolu nag ah non Milan moom tey mooy sa papa waxoon naa la ko Milan moom foo ko gis dawal yow sa foo ko génn gis ñu dawal dikkee nga génn te yaa noppi yow ay Empoli moo la génn. ah yow moom mënoo ma wax dara ndax yow Ñu war a tamit maa la cee wax mën ren yow maa la mën ren yow tamit wuli naa la yaa man maa la man mën damay kay compétir pour gagner damay compétir pour waaw ba gagner. tey yow fexeel ba bu fi def 0 titre yi soo fi defee 0 titre yi moom benn bi moom dem na Serie A bi tamit dem na Champions bi la fi des fexeel ba bu fi def 0 titre yi rek ak daa coupe du monde triplé ak 0 titre ak coupe du monde bi. coupe du monde loolu ay coupe yu ndaw la loolu moom ay amical la loolu ay amical la amical kay loolu xaalis bi si nekk yow. waaye non ay amical loolu moom xaalis rek la. man de su ma nekkoon équipe Europe yi billahi damay yóbbu prime baa bi laay yóbbu teg wala ma yóbbu booy gars yi waa FIFA dañoo yabaate quoi yow nan ngay saison bu guddi gi kenn ngay ñëw ay juin di fi teg indi ay coupe yu bees yàlla xam na ne su nekkoon yeneen équipe yi sax baax na parce que baax na si ñoom parce que comme que duñ compétir lu bëri ay équipe bu Afrique ak Asie ak Amérique baax na si quoi mais yaa su ma nekkoon ay Man City ay Real Madrid yi billahi baa bi laay yow teg wala ma teg booy ay ñoom Endrick su ma nekkoon Real ay ñoom Endrick laay teg ay ñoom Arda Güler xam nga may leen temps de jeu yàlla xam na ne ñoom laay teg Mbappé dama koy nekkoon demal vacances xam nga ay Valverde ay Bellingham yi vacances laa leen di yóbbu ne leen jarul ngeen di ñëw quoi garaaw parce que ñii dañoo réew quoi yàlla xam na su dee Allemagne moom Allemagne tamit dara changé wu la Leverkusen gagné na 2-0 Bayern door out Mainz 3-0 waaw saa moom daanaka championnat bi kii na Bayern daa mel ne su gagné bii di ñëw c'est fait ah gagné na championnat bi benn victoire ko dese Frankfurt ak Leipzig moo nekkoon big match bi Frankfurt gagné 4-0 Leipzig waxoon naa leen ne amul jom ndeysaan tey ak kan Stuttgart Heidenheim moo ko door 1-0 donc Allemagne dara changé wul bon su dee France nag France moom door nañ PSG en fait te kaay ma wax la PSG dafa tegoon titulaire yi PSG équipe type la teg xam naa da doon préparer Ligue des Champions bi Nice door ko 3-1 kërëb donc PSG moom première défaite dañoo bëggoon a gagner championnat bi sans défaite pour la première fois histoire du Ligue 1 bi waaye narul am ndeysaan su dee yeneen match yi moom Marseille door na Brest 4-1 waa sana moom waa sana loolu doon wax sànq quoi bii Guiri dugal reprise bu rëy gis ngeen bii Guiri bi wala TJ gis nga bii Guiri bi reprise bi non championnat boo xamante ni jeex na ba pare moom yow ma quoi promotion Guiri dugal na nga ni reprise dama xool ko gayen ak lan Lyon door Rennes 4-1 Lille équipe bi mag yëpp a door daal Lille door na Strasbourg door na su ko defee Sambra PSG gagné na ko Marseille mooy deuxième 58 points Nice 57 points troisième Lille 56 Monaco 55 Lyon 54 maanaam ñoom ñëpp benn point lañ séparé donc dina serré même Strasbourg 54 la Marseille mi sana mi ngi wax na Marseille demagul Champions de lu leer laa la wax ndax France maanaam ñetti équipe ñoo fay dem quatrième bi day dem qualification lay dem qualification Ligue des Champions day dem quoi do qualifier direct donc daanaka troisième nga war a jël soo bëggee dem Ligue des Champions directement voilà donc mooy loolu quoi su dee yeneen championnat yi moom daanaka moom mooy loolu kii daal Ligue des Champions Asie bi jeeyoon nañ waa Al Ahly moo dem final contre Al Hilal waa équipe bu Firmino dugal na xam nga Toni dugal na nangam sangam dem nañ final je pense que final bu weekend bii la su dee beneen demi-finale bi Al Nassr moo doon jouer ak benn équipe bu Japon Kawasaki Al Nassr ñu door ko mu toog gayen gars yi di kaañi Ronaldo mais kii tamit su dee Champions League kii bi tamit Amérique bi tamit Inter Miami demoon na demi-finale waaye moom tamit dañ koo door donc toog na donc saa yi mooy loolu équipe bu Vancouver bi équipe bu ñoom sana canadien yi ñoo ko door quoi ñoo ko éliminé donc Messi ak Ronaldo yëpp toog nañ dara loolu moo nekkoon championnat yi ñu ñëw daal di wax ci NBA bi bala ñoo tëj comme que saa ñu ngi ci digg playoff te am na kii yu jeex am na série yoo xam ne jeex nañ déjà mooy noonu quoi NBA moom temps yi moom playoff yi neex na su dee
série yi fi jotoon a jàll moom am na yoo xam ne moom bu yàgg la jeex am na si ñoo xam ne moom yàggul quoi ay ok si moom sweep bu gaaw la sweep gaay te xoola game 3 avant Moret di blessé nu mu tuddati Memphis Grizzlies moom ma ne woon ok si 29 points loolu je pense troisième quart-temps la woon comme deuxième quart-temps Ja Morant blessé après ñu remonté leen gagné game 3 après game 4 moom Moret nekk fa woon ñu door leen door yu gaaw boobu moom moo nekkoon sweep bi su dee West su dee beneen série West bi muy deuxième contre septième ba tey ñu ngi jouer Golden State moo mëne Houston Rockets 3-2 tey si guddi lañu war a jouer game 6 waaw su ko defee nag ñu xool ba xam ñoom ñaar koy gagné incha allah pour man de moom bii game 7 la jëm DJ yow yaa doon wax game bii day yomb baax na nañ ci dem Golden State ma ne Golden State su gañewul tey tëj ko tey këram su demee Houston dañ koy dóor wax naa la lu leer na. moo wax ne bii day yomb de. yow yaa fi ne woon Golden State in 5 loolu du yomb. ok mooy yomb day jàll mais waxuma woon day yomb. in 5 loolu yombul. in 5 moom loolu mooy Golden State moom waaw. su dee kii moom beneen bi tamit Lakers. non Lakers ñëpp di ko coow naan LeBron Doncic waaw wej ndekete Lakers gayen amuñu sax sant benn pivot lañ am muy Jackson Hayes zéewul sax démb zéewul game 5 bi zéewul 0 minute Gobert nekk si terrain bi mel ne Will Chamberlain gayen di def lu ko neex 27 points 24 remords Lakers toog 4-1 yu gaaw sa kër non li ñaaw na nag may wax gars yi di ko jiin LeBron quoi mel ne moom LeBron 40 ans dafa war a def différence Luka Doncic kay lañ ko war a jiin comme que moom day attaque di défendre kay mooy loolu de su dee kii bi moom Nuggets ak Clippers ñoom ñi ngi 3-3 pour l'instant suba lañu war a jouer game 7 kër Denver Nuggets boobu moom mooy série bi dàq pour l'instant moom mooy loolu mais ñoo leen wax si kii su dee OKC moom jarul wax moom OKC moom jaruñu fay yàgg mais kii bi Lakers CJ yow Lakers lu xew Lakers gagne nu mu def ba Timberwolves ko dóor yomb yéen kay man kay maa leen war a laaj lu xew yéen ñi joxe woon Lakers in 6. yow in 7 nga waxoon 5 lañ ko dóor ma ne yow Timberwolves in 7 nga waxoon. mais lu dóor daal ne kii jàll na yéen ñi. jàll na mais lu tax mu yomb mooy jàll waaw yéen lan moo xew wax leen. man kay li xew wax naa la 13 lu xew. 13 boo xew. man Doncic ak LeBron laa doon xalaat boobu nga dégg dëgg surtout Doncic mais en tout cas Timberwolves bi moom mooy loolu moom Gobert gaay def ay 27 points 20 rebounds xam nga loolu foo jaar gën gaay Randle gaay ñoo dernier minute yi defee action yi yéeme Lakers bett nañ ma de en tout cas bett nañ ma trop. non game 5 la léegi voilà surtout loolu léegi est-ce que bett nañ bëri ndax man tamit maa ndoo wax ni in 7 saay ndax damaa yaakaar ni saay bii dina xaw a metti quoi mais gars yi ñoo di wax ay Batman Iron Man Lakers in 5 ay Chano Sharp léegi nekkatul ESPN sax gars yi di ko dàq Anthony Davis saay su nekk saay playoff bii nii man beneen Jimmy Butler laay gis quoi te moom daa teel a maîtriser affaire yi nag saay moom regular season dina def mais du def 100% mais playoff man maa ko doon sóoraale loolu gën a tax ma ni kii Timberwolves mooy jàll saay playoff moom beneen niveau la fi indi te yenn saa yi nii moom Golden State rek trade la yàkkamti yenn saa yi moom Golden State rek saa yi su dajee ak ñoom ba dajee ak Draymond Green ñëw di ko trash talk foofu moom na Anthony Edwards moom dara neex moom man boobu moom bëgg naa ko fekkee wax Lakers moom affaire yi yomb Lakers xam nga lan mooy problème bi Doncic géna série bu baax ak offensivement mais défense ku ñëw jàll di GM daal la doon wax maa ngi koy bëgg a gëm xanaa naroo jox faute bi Doncic moom
ah de doon ci yow défendre yow ku ñëw jàll comme défense su Barça yàlla xam na ne point yi mu la may doon défense su Barça mais yow point yi mu la may game 2 ak game 3 saa nu mu def. waaye game 2 ak game 3 yow su fekkee yow da ngay dugal 40 points wala 30 points te yow soo défendre maye 30 points loolu benn sens la xam nga loolu amul sens. mais man moom wax dëgg yàlla waaye saa yi man mais problème bi gën a rëy mais ma wax yow yaa maa ngi fàttali ko début saison bi boobu da seetaanu moo regular saison mais yéen doon wax James mi doon saltel kii bi carrière am quoi mais man moom fii playoff yii nii la fay nag pour man. mu nga ko wax Messi ak Ronaldo rek ñoom dañoo dem pour noppalu xam nga dañuy ay âge bi ñu am essai dañuy relax xam nga championnat yi garaaw loolu mooy mais loolu yaa gën a xam ne bi la ko may nag yooyu. quand même mais moom wax mais yow bàyyi yooyu nag génnal foofu. waaw doo mu daaneel nag yow tamit man bëgguma man c'est que man en fait bëgguma dugg ci benn débat bëgguma dugg ci benn cadre débat ndax aw ma jot bi aw ma temps bi xam naa ne su ma la bàyyee foofu la ñuy jëm man du ma ci sori man moom wax dëgg yàlla man gëm naa ni fii nii moom su LeBron James defoon as tuuti de plus duñ tàmm ci moom surtout fin début saison regular season bi ba gars yi ñëpp di ko wax ni da nga tey LeBron James bi moom saa yi ba léegi des na yaa ngi fàttaliku dans février yooyu nu prestation yu mu doon def man loolu laa doon xaar quoi genre looloo tax ma yaakaar ne dem ba game 7 mais quand même game 5 ñu dem game 5 ñu leen di wuli moom saa loolu moom saa c'est trop mais saa waay di nga wax ñu la LeBron maanaam moom niveau bi mu egg la kenn mësul egg ak 40 ans moo tax gars yi di am ay expectative lañu loolu ci boppam moo dul yoon parce que nit ku dem ba 40 ans nekk joueur bi gën a màggat NBA essai LeBron mooy joueur bi gën a màggat NBA te xoolal moom 40 ans la am de NBA amul comme 39 ans amul comme 38 ans yaa ngi dégg. non mais effectivement LeBron le fait que muy gérer rek c'est extraordinaire. waa dëgg la le fait que muy gérer rek c'est extraordinaire après nag moom playoff yi série bi moo mënoo jox pot bi LeBron ndax LeBron def na li mu war a def am na. génn ay match yu baax game pour dugal na la 38 points yaa ngi dégg mais c'est pas man joxuma faute bi yëpp kii LeBron daal man dama ni moom waroon na problème bi gën a rëy Lakers problème bi gën a rëy ban expérience mais xanaa gisoo game 4 ay erreur yu ko la doon def ci biir terrain bi loolu laay wax erreur dernière minute waaw man doxuma dama ne faute bi yëpp Doncic la de dama la ne Doncic faute am na faute parce que du défendre yaa ngi dégg xam nga LeBron mën nga koo comprendre parce que 40 ans la am Doncic mi ngi 25 ans 26 ans te bu ndaw la di dox ci terrain bi ngeen kon Doncic tamit moom ñëpp xam nañ tàmmul saay bu nekkoon pare moom tàmmul yenn yi dañoo fogoon ne Lakers dañoo fogoon ne suñ ñëwee dina changer parce que moom moo ko tey xam nga Doncic parfois Doncic am na yenn match su décidé défendre daaw seetaan naa playoff yëpp match am yëpp laa seetaan Doncic su décidé am pour la défendre day défendre li muy def yëpp moo ko tey yaa ngi dégg daaw Dallas Mavericks da doon défendre mais nañ waxante dëgg mais Doncic moom star la saay mooy kon ñuy wax Real Madrid rek yenn yi xam nga mu baax moom du ko def saay nañ wax dëgg moom. boy basket wàllum défendre amoon na yeneen jeux yu ko waroon a def saa yi. parce que moom il faut mu marquer kenn ci terrain bi on est d'accord 5 contre 5 la da ngay jël kenn ku ne jël kenn bu fekkee yow ki ngay marqué xoolal McDaniels su dugal jamais rek McDaniels ay 8 points par match lay dugal. McDaniels di team doon ci dugal ay 30 points ci kawam loolu kay da ngay perte su fekkee yow ay McDaniels ay Gobert ñooy nekk fii di dugal lu leen neex. déjà JJ tamit am na foofu parce que yow mënoo jouer match mënoo jouer NBA te amoo pivot mënta nekk LeBron James mooy joueur bi gën a njool ci Lakers loolu mënul nekk yaa ngi dégg daal Rudy Gobert bett na ma trop moom game 5 moom xam nga yow même soo xamul dara nga nekk 2 mètres di jouer koo xam ne 1 mètre 75 la da ngay mel ne phénomène parce que da ngay jël bal bi moom du la jot nga dugal
après ñëpp naan non Gobert ba c'est normal bo ba Lakers gagne j'ai sans pivot loolu kay Gobert kay du ko neex lay def waaw léegi même c'est normal loolu kay saa ci Rudy Gobert saa 27 points. waaw mais yow benn match loolu kay c'est pas normal saa saa waay dañu waxante dëgg yow su fekkee LeBron mooy joueur bi gën a njool sa équipe Gobert nga xam ne 2 mètres 20 la presque yow xam nga ne Gobert lu ko neex lay def waaye loolu kay yow JJ Redick boobu moo fi con parce que même su fekkee yow am nga Jackson Hayes wóoluwoo ko di dugal ay max Kleber nga xam ne janvier la gëj a jouer yow loolu du yoon quoi mais léegi moom man loolu xaaru naa ko man moom xaaroon naa ñu door Timberwolves mais xaaruma woon ñu sori ci playoff yi parce que complet wul quoi léegi nag ñoom li ñu war a def booy dem ci mercato bi wut benn pivot bu baax benn cinq bu baax. LeBron James ne retraité kay rek. balaa muy gën a ñaaw. déwén kay si waatee déwén kay day retraité am na benn année moo ko dese si contrat. moom kay déwén sax du waru ko fay sax fekk moom. waaw lu tax ba du ko fekk yow dinañ la fay 50 millions te doo jee. mooy jee ak jàpp 50 millions. yow léegi dañ la fay yow 50 millions ba xam da nga jee wala doo jee. ñi koy gën di wulli rek. déwén suy alors. dëgg la sax playoff moom. LeBron James carrière xam nga kañ la jeex bi mu gagné seen 4e titre bi. damay tëri yow damay tëri. waaye non mais yow xam nga LeBron James su fekkee day jee nii ba léegi parce que passion basket moo nekk passion mais su ko neexoon bàyyi na bu yàgg parce que niveau bi mu egg moom c'est pas mësul maanaam joueur mësul egg âge bi di jee même niveau minimum même nekk joueur bu décent sax mësu koo def. LeBron James mi ngi 40 ans nekk kenn ci meilleur joueur ci NBA bi loolu c'est extraordinaire. loolu rek. non ak kaas yi nag xool yaa ngi gis nu mu doon kaasee noonu loolu moom. wax ma yow léegi joueur bu egg sax même 38 ans nekk niveau LeBron James wax ma ci kenn. donc loolu moom c'est lu mu def baax na moom duñ ko wax daal moom gagné na lépp ci histoire basket gagné na. looloo gën tax mu war a retraité moom gagné na lépp kay saa yi waroon a. dina retraité mais yow un an bi ko dese 50 millions pour yow da koy bàyyi foofu 50 millions de dollars. na xaalis bu dul doy. waaye 50 millions yow ak loo yor xaalis booy ku la ko fay da ngay jël. doomam ni ngi moom bi ci NBA bi beneen doomam bi moom incha allah rabi moom soobu yàlla dina dugg ci NBA bi dina gagné. doom bi nekk NBA dafa nekk parce que LeBron dafa nekk. moom daal leen nekk NBA ñu koy fay rek daal saa. waaw yow su fekkee yaa ngi sa doom kay yow mën ngaa ne la fay xaalis bu weex tàll kay yow kay toogal ba kii moo tax ma ne LeBron bi man jugé tu bokk sax moom mi def na ko ba pare su gagné baax na su gagnéwul ba moom instant ñeneen ñi lañu war a wax ay Doncic ay Reeves ñooñu lañu war a ñoom ñoo nekk seen. mais Doncic nu muy def ba imposer su fekkente ni James moo fay nekk saa yi te James moom saa yi du nekk ci terrain bi naan doo si gisoo maa LeBron James temps yi dafa jël Doncic ne ko yaay gérer offensivement chaque jour Doncic moo yor bal bi tout le temps mooy gérer mooy diriger LeBron dafa day toog benn côté su yoree bal LeBron bopp la moom day teg xel nit ñi bopp rek la saa kooku naa day ay Doncic loolu yëpp ay dóor la loolu yëpp la lay di dóor yee ñëpp ngeen di. loolu mu nekkee dóor su fekkee suñu gisee Doncic moo yor bal bi loolu nu mu nekkee dóor su fekkee suñu gisee Doncic moo yor bal bi yow seetaan nga match yi Doncic moo yor bal bi. loolu mu nekkee dóor. mais wax ci match yi. non yow kay wax yi nga wax amul benn sens franchement. non wax yi nga wax amul benn sens yow wax yi nga wax amul sens. yenn saa yi nii benn match rek moo ma desee bàyyi bu ma 7/8 laa nar a def yow moom 6/8 nga nar a def. yow ban lan nga nar a def sur 8 yow. 7/8 maanaam c'est-à-dire su kii dalee kay su ko nekk Bucks rek la miss. nga yokkee Bucks rek nga miss. Bucks pour l'instant waaw. léegi kii ak bon kii yow Nuggets ak kii loo waxoon sax Clippers nga waxoon wala Nuggets nga waxoon. Nuggets laa waxoon. yow Nuggets moom du gagné Nuggets moom du gagné moom. Game 7 nañ koy dóor. waaw baax na ñu ci def. on va voir. mais kii nag mais pourtant kii Bucks bi saa ñun ñëpp waxoon Bucks mu fa demee noonu. non man kay dama waxoon Bucks in 7 maanaam man su ma la waxee in 7 mooy ku ne mën naa gagné c'est que 7. 7 mooy game 7 la. non game 7 déedéet man su ma la waxee Bucks in 7 mooy. Bucks laa jël in 7 maanaam même su Pacers gagné du ma bett. loolu laa lay wax mais yow mi ne Bucks in 4
yow yaa nga ne sûrement Bucks day gagné fekk Bucks. non man Bucks in 4 moom ay ruube la woon mais. waaye yow amul ruube fi ñu sonn yaa ko fi wax kenn forcé wu. man foogoon naa ni Bucks day jàll. foogoon naa ko mais que game 5 même chose ak Lakers rek. saa même Indiana Pacers su gagné woon yaakaar ne woon gaw mu woon dina doore nii lay yombee. man moo xam man sama biir bopp maa noo xalaat ni Bucks day jàll waaye 4 saa yi loolu moom non mais Dame nekk fa woon primo ñaari match la blessé waat primo secondo man dama foogoon ne man xamoon naa ne Pacers moo man Bucks de mais foogoon naa ne Giannis ak Dame suñu defee différence mën nañ ko gérer quoi game 7 mën nañ ko gérer te su demee game 7 ñoom ñaar mën nañoo def différence waaye mujjul sax dem game 6 ba dem game 7 loolu foofu kese laa ko tënkoon mais xamoon naa ne Pacers moo man Bucks ndax regular season door na ko dooraat ko ñoo ko doon féete kaw tamit ci classement bi donc mais dama foogoon ne suñu demee ba playoff ñoom ñaar dinañ def différence mais Dame nekk fa woon Giannis moom kese kay xam nga ne mënul door Pacers mooy loolu. su dee East bi tamit kan Cavs moom doon may bi Cavs 55 points la door may mi game 4 no Bucks moom waa comme niñ ko waxee kii moo leen door game 5 Bucks game 5 bi dernier match bi 30 secondes xaw ma 40 secondes moo desoon si temps bi ñu mëne 7 points. 7 points laa lay wax de. dañoo perte bal xaara waa kii moo ñëw dugal Nembar moo ñëw dugal ci Pacers ñu perte bal Ali Burton ñëw dugal N1 ñu pertaat bal Ali Burton ñëw dugal layup match bi jeex. mais foot bi waxuma sax kii avant foot bi amoon na leen mais foot bu con la saa yow yaa ngi xam ni yaa ngi dominé yaa nekk ci kaw saa kii nii ñëw waroon a ñëw layup ñegee foot bu con ba pare perte bal bi sax du problème bi maanaam perte bal yi ñu perte moo leen rek. perte bal bi kay saa xaw ma lu ñu def ba. Gary Trent moom moo doon dugal triple yu graaw yi de ci overtime bi ba noppi moom moo perte ñaari bal yi pour ñaata 12 points la def ci overtime bi. ñëpp ay 3 moo defar match bi yàqaat ko kay. Knicks moom jeexagul moom war nañoo non jeex na kay kii moo Branson moo dugal game winner dem si guddi waaw ci game 6 bi tey. Branson man loolu tax mu neex ma ko waa moom playoff chaque jour day def différence moo Jamal Murray ñoo yem regular season dañuy xaw a kii waaye playoff su ñëwee waa yow ak kii Celtics moom door na kii in 5 moom door yu gaaw loolu moom xamoon nañ ko waa mooy loolu su ko defee Golden State daal moo des ak kii ak Nuggets mais kii 13 yow ñoo wax si West bi kii noo gisee gaay noo gisee Lakers defetu Lakers bi ak defetu kii bi. defetu kii bi Memphis ak noo gisee match yi war a ñëw Golden State ak kii ak Nuggets Clippers. daanaka match yi nga wax noonu su ma si jaaraatee dama def répétition rek mais Rockets contre Warriors moom gis naa ni Warriors mooy mujjee jàll. bu dee Clippers tamit man newoon naa Clippers in 7 parce que voilà astafurlah Nuggets in 7 quoi. la ma waxoon rek ci laa nekk ba léegi de lu ma ci change dara dem booy xool performance bu rëy la kii def James Harden Norman Powell ak Kawhi Leonard gaañ ñetti joueurs yoo xam ni ñoom 3 def nañ 71 points mais boo xool moom ñaari équipe yëpp ku ne mën na jàll ne man moom maa ngi ci Nuggets ba léegi quoi te boo xool tamit am nañu avantage jouer seen kër non Rockets moom taxaw nañu itu mais Warriors bii ma gis moom. voilà Jimmy Bucket moo yabaate Jalen Green billaay ko yabaate Jalen Green man joueur boo xam ne bokk na ci joueurs yi ëpp talent NBA te day nelaw rek imaginez yow benn match nga dugal 38 points yeneen match yëpp ay 7 points 8 points 9 points loolu ban chance la ay saa dafa may merloo quoi billaay. mais boobu kay américain mooy loolu. sérieux wul quoi mais playoff moom neex na de bi ci gën a neex nag mooy kii quoi Nuggets contre Clippers ba moom match dàq ko quoi. sérieusement yow série bii nii neex na si yow nii. moom laa lay wax bi ci gën a neex kay bee rek la. li ci des moom daanaka bari na ay surprise quoi li ci des. man de ñaar laa si gis yu xaw a tene rek de yeneen ñi moom waaye. mais ñaar ñi des na ñaar ñi des. waaw. waaw bi ci des moo am surprise mi Lakers.
yeneen ñi non moom Lakers xamoon nañ Lakers moom kii neex na loolu de du ndax jaar. match yëpp a neex Lakers ak Nuggets kii Eh. Timberwolves neex na de match yëpp close ok amul blowout. ok ci Grizzlies daa neex. non non xamoon si nañ gris ne bi xam nga neexul waaye. suite la. waaye ok da koo mën fuuf loolu day match mu ngi mel ne Miami Heat ak Cavs loolu day kii bon Miami Heat ñu door ko 40 points game 3 waxatu kii ñu door ko 55 points game 4 game c'est quoi. honte. waaye loolu du neex mais yeneen yi neex na de même Orlando Celtics neex na ndax match yëpp que à part game 5 daal lañ la Celtic door kii door yu métti mais match yëpp Orlando doon joué lu rëy mooy loolu de playoff yi neex na de playoff yi kay moom pour l'instant moom tarkat. non moom xam na leen from second round moom lay gën a concentré wu quoi ci seetaan match yi depuis ba fin moom. mais loo leen wax ci waa East nag New York Knicks. oh. loo leen wax ci Knicks nag loo leen wax ci Knicks ak Piston solal na Knicks de. man moom Knicks in 7 laa waxoon waaye Branson moo leen ci génnee rek waaye game 7 la naroon dem tey Branson. quel joueur wop ah non saa waay Celtics moom dina ko wulli moom nooy ndax Celtics moom Knicks moom mën naa door équipe yu ndaw waaye door équipe bu mag mooy problème Celtics 4 fois sur 4 la ko door ci regular season Cavaliers tamit 4 fois sur 4 la ko door baax na nañ xool ba xam nu muy demee man lan laa fi raté gun sax man Lakers laa fi raté ak ban Lakers laa fi raté adet ñaar kese laa fi raté Lakers ak Bucks te Bucks moom parce que dama sóoraale woon Dame te Dame nekk amul ay pàcc de boobu moom raté nga ko. non raté naa ko mais man boobu bettuma Lakers kay moom bett parce que Lakers moom gëmoon naa ne moom au moins suñuy perte round 2 la ñuy perte mais round 1 moom perte round 1 comme niñ def daaw boobu kese laa fi raté gu naa. waaw yéen a nar a raté Denver Nuggets ak Los Angeles Lakers. loolu sax ma koy pour lan ma koy pour yow Denver Nuggets day gagné game 7 nii. du gagné dara. yàggatul fiat suba moom yàggatul. waaw baax na. benn affaire rek laa lay wax fexeel ba bu fi def 4-8 loolu moom maa ngi koy ñaan. 4-8 nu mu mën a nekkee loolu daa mën a nekk. yow Golden State waxoo Rockets day jàll. non man Warriors laa wax Warriors in 7 laa def. Warriors ok. Warriors in 7 mais même sur dama leen man su ma la waxee in 7 mooy ku ne mën naa jàll. non boobu kay bàyyil mu sedd. non dama is 50-50 maanaam man damay joxe sama prévision rek su Warriors su Rockets gagné game 7 man raté naa sama prévision mais bettuma ko. en fait. moom ñetti match la def in 7 comme ça mu am lay quoi ñetti match. non kii bàyyi ko am lay. man moo tax it ñetti série yëpp à part Bucks da ci génn de. Knicks daa naroon dem game 7 Branson moo leen ci génne Warriors moom game 7 la jëm. Warriors moom game 7 la jëm. yow daal bu Warriors daal moom 4-8 ngay am. waaw léegi déedéet 4-8 nu ma koy amee mënut a nekk impossible. bu Warriors jàllul Clippers jàllul. waaw ak ban ak kan ak Bucks. ñoom moom mënu ma ko am mënut a nekk impossible. waaw yow mi di ree yow tamit 4-8 mën nga ko am di yow xaw ma 5-8 yow mën nga ko am. yow su mën naa am 5 wala 4 waaw man 5 wala 4. non 4 kay mënu ko am maa ngi yow mënuñoo am 4 ndax maa ngi yow lépp lañ bokk à part benn série. non mais 4 kay mënul nekk. ñun Cavs wax nañ ko jàll na Knicks wax nañ ko jàll na Celtics wax nañ ko jàll na Thunder jàll na. esaay kan moo fi des Bucks lañ raté Lakers lañ raté donc esaay Clippers moo fi des ak Warriors. waaw mën nañoo am 4 mën nañoo am 5 waaye 4 moom ñaar yëpp moom mënuñ koo raté mënta nekk. waaw CJ yow tamit mën nga am kii de mën nga am 5 yow looy ree yow war ngaa ree. man moom 4 mënuma ko am 5 laa mën a am wala 6 waaye 4 moom mënuma ko am. waaw 5 wala 6. yéen da ngeen foog ne Nuggets lay doon Clippers nii. yàlla xam Clippers moo nar a dem kër Nuggets xoolal di géelu rëy di soo moytu sax blowout la koy def game 7. maa la ko ndax kaay ma wax la Nuggets su nekkuloon ak dank boobu Gordon def last minute kon Nuggets toog na bu yàgg dañoo am sens. Jokic moo sànni bal bi jegewul sax peñe bi Gordon jóge fële dank ko last minute. 1 seconde xaw ma 0.0 seconde
0.1 second moo tax bal bi dugg. Ah malade. may soog a see gis ne ndekete yow man Wolfin 7 laa defoon ndeysaan ndekete yow Wolfin 5. c'est honte. non Wolves 5 moom kenn xalaat même ñi waxoon mu ne Wolves day gagné mosuñoo xalaat Wolves 5 loolu moom kenn xalaatu ko woon. C'est dommage. Lakers moom am inspiration. non JJ Redick moo yabaati quoi mënoo jouer yow nga ne match bi yëpp ngay jouer yow te doo teg centre loolu daa mën a nekk. da ngay jouer pas sans pivot yow 40 minutes loolu daa mën a nekk. suñuy wax ci Lakers moom daal. coach yu bees yi si boppam même football noonu la coach yu bees yi ñëw di jéem a Guardiola lu xam di indi ay tactique bees di waane lu xam nga. demal naa ni ci ndox waaye. suñuy wax ci Lakers yàlla xam na JJ Redick daa réew. yàlla xam na daa réew. ba noppi gars yi dafa yéene woon LeBron beneen ring quoi xam na. non LeBron moom ay beneen ring sax garaaw moom su gagné baax na su gagné wu moom 4 ring yi am rek moom def na lu mu kenn mësul def mooy dem ci ñetti équipe gagné ring ak ñetti équipe yëpp loolu moom kese ko mës a def ci histoire du basket donc su gagné beneen baax na su ko gagné maay boy LeBron moom 40 ans moom ay beneen ring moom su ko garaawul quoi mais JJ Redick maanaam ñëw gayen di jaay phénomène gayen di jéem a teg ay Finney Smith di ko teg 5 mu war a garder yow Finney Smith daa mën a téye yow Dubai de. Finney Smith Jokic sut ko fuuf di ko tiim di ko xool xaw ma kii ma naan Gobert ma naan Jokic. non ça va waa Cinquantino bi moom que lay arrêté. ban Cinquantino luy Cinquantino. mooy moto Ciao xam nga Ciao. mooy moto yi yoo xamante ne. joxe ñaan ñu tëj jotaay bi joxe ñaan. naa réew quoi joxe ñaan ñu tëj jotaay bi. c'est Lakers mi dispace Lakers quoi. man du ma fan si Lakers pour yow defe naa Lakers la ma metti pour loolu war ma metti. mais yow mi doo fan si Lakers mais damay wax ni pour ñuy déglu quoi di fan si Lakers yi. saa yi sax dañ leen surtout nii rek. am ni déwén rek xam naa peut-être. non yéen gars yi non dañ ko tëj foofu moom te moom neexoon na quoi laal nañ fépp. am na xam naa gars yi nañ kii rek nañu kii bi suba Modou Anta ak Prince. nañu bi waaw xam naa dañ ci wax épisode lundi bi incha allah lundi wala mercredi bi ñu door épisode waxaale si combat bi quoi. oui. non jaajëfate comme ba lundi rek incha allah. jaajëf like partager liker subscribe fépp quoi TikTok Insta YouTube wala munti fekk rek yaa gën a xam ñu fépp quoi. jaajëfate kon xam naa ba semaine prochaine incha allah ñu wax NBA bi ak retour Champions League yi ak combat bi yëpp championnat yi moom temps yi moom amatul buzz quoi neexatul. Italie daal moo fi am buzz te Italie sax jeex na Napoli jël na ko 13 jeex na bu yàgg mooy loolu dara nekk leen si jàmm ngeen jaajëf.